asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñu ngi leen siyaar ñu leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax yéen ngi jàkkaarloo Xelcom Net ak Lagane TV ñu jàkkaarloo Serigne Pape mi nga xam ne moom mooy waxtaanu moo jàng olofal Serigne Saliou yi ci bëri yoo xam ne kii mu dendal mooy Serigne Fallou Kagne Toum moo daa bind olofal yi moom mi du ko jàng Serigne Pape lay du ko jàng kon Serigne Pape bëggoon def na ay béyt ci Serigne Saliou te avant ne dafa ay béyt Serigne Saliou bëggoon tumut kii nga xam ne tamit mooy Lagane TV ak Xelcom Net na mayoon si benn message tuuti boo xam ne askanu bitim réew Afrique aussi ñëpp du ko seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal suñu borom sàmm leen aar leen defal leen kattan ba yéen a ji ngeen am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñu borom mottali ko ba mu yegg ci seen kanam barki Sëriñ Saliou wax dëgg yàlla lii rafet na lool lépp loo xamante ni aajana mu war a génn rek def ngeen ci ak njàmbaar ba mu génn kon nag loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax ndax suñ sit yi dafa am solo lool te danoo jàppale ci yaatal gi nga xamante ni moom dañuy yaatal liggéey bi kon suñu amee ñu defal lii rek du ñu def lu di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal suñu borom taxawu leen sàmm leen aar leen ba li nga xamante ni mooy seen yéene ci wane image yu rafet yi suñu borom mottali leen ko di ci ziyaare bu baax suñu jëwriñ ju baax ji sëñ Fallou nga xamante ni mooy suñu jëwriñ ci lépp di jëwriñu daara ji di jëwriñu tool yi di lépp moom way yu bëree bëri yi nga xamante ni ñoo ngi koy jàng moom bi moo koy bind dina ko jox kon gàcce nga laama daal tubaarkalla waaw bëgg nañ kon loolu demee après commencé ñu béy di ñu déglu tuuti mboolem ña bàcc woon la gan yàlla nan taseeg lépp lu gën ci barke sëñ ba sanc Lagane ak sëñ ba naal jumaay Lagane mboolem ña bàcc woon Lagane yàlla nañ taseeg lépp lu gën ci barke sëñ ba sanc Lagane ak sëñ ba naal jumaay Lagane yàlla nañ ko yeggale lu teel julli fa at yu yàgg lool bi jaaxi waalidil butoon barke borom ndook ak Lagane te yàgg fa bay tool yu rëy yu ñëpp yéemu naan cey sëriñ bi yàlla na yàgg bay fi ardi Xelcom ak Lagane yàgg ñu ko sant itam ñu di fi làqe ay ngërëm ñaan gi ma ñaan yàlla na am barke borom ndook ak Lagane di Sëriñ Saliou jërëjëf Sëriñ Pape daa mel ni kàddu googu ne ma jox de message boobu leer na ndax message boobu sax dina ko mën a daf ko jëngal ndax moom wàccaay Lagane mi ñëwate rek ku gis message boobu da nga xam ne moom wàccaay Lagane jot na kon nag Sëriñ Pape sant nañ la gërëm nañ la jërëjëf sa kàddu mën su amoon solo lool jërëjëf yàlla nga fekkaat ay déwén ñu yàgg jàkkaaroo yow nañ ñu bëgg leen nii ci barke sëriñ bi jërëjëf soxna si na nga def maa ngi sant bu baax sëñ bi soxna si lan moo la indi si liggéey bi asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di ziare mbokk taalibe yëpp di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci teewaat buñ teewaat fii ci liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul di liggéeyal suñu jàmbaaji Cheikh Saliou Mbacké di ñaan yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. mais yow liggéey bi loo si yëg. xanaa mbégte ak kontaante rek. saa buñ fii ñëw daal dañuy jiital mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax a baax te ne liggéeyal suñu jëwriñ ji am na yokkute am na lépp daal macha allah kontaan nañ bu baax a baax am yëg-yëg bu baax a baax nag ak mbégte ak kontaante bu baax a baax da ci teew saa su ne. kontaan na daal si liggéey bi. bu baax macha allah. amoo si benn gàllankoor daal bi déedéet wax dëgg yàlla kontaan rek lañ ci def nag saa bu ñuy ñëw daal dañuy jiital mbégte ak kontaante ba daanaka. mais yow sëriñ bi mos nga ko gis wala mosoo gis Serigne Saliou. waaw mos naa koo gis. mos naa koo gis ñaata yoon mos a gis Serigne Saliou. mos naa koo gis ñaari yoon. ñaari yoon waaw yi ci des dama koy séen rek. da nga séen télé bi image yooyu daal. waaw kon daal kontaan toog naa ak moom ñaari yoon moom dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax. kon baax na jërëjëf. yaay booy na nga def. maa ngi fi. yaay booy lan moo la indi si liggéey bi yow. xanaa liggéeyal sëñ Saliou rek. loo si gis nii. njëriñ rek.
ban njëriñ noonu. njëriñ ci yokkute rek. ban yokkute la. bu wéer a wéer. waaw. yow ñaata yoon nga mos a ñëw Lagane. waaw benn yoon. waaw benn yoon. kon première fois mooy Lagane. waaw. Lagane léegi daa métti na wala méttul. déedéet métti wu. moo ci kër fan moo gën a neex. fii moo gën a neex. waaw parce que gis nañ fi mbégte bu wér. gis nañ fi mbégte mu wér. waaw bu baax. bu baax waaw. kon daal kontaan na si. boo wéer a wéer. ndax sëñ Cheikh Sall ndax mos nga koo gis wala mosoo koo gis. benn yoon mos a gis sëñ Cheikh. waaw. sëñ Saliou. sëñ Saliou. waaw benn yoon mos a gis sëñ Saliou. benn yoon laa ko mos a gis. sëñ Cheikh mi boom liggéey bi rek. gisaguma ko. mosoo koo gis. mosuma koo gis. déedéet. kon jërëjëf yaay booy. boo yow nag. waaw bisimilah. mos naa ñëw Lagane wala mosoo ñëw Lagane. ñeenti yoon. yow daa nga xam na Lagane de. barke Sëñ Touba. wallaay barke Sëñ Touba. noo gisee liggéey Lagane bi yow. bëgg ko rek. waaw yàgg koo fexe nag su nekk. waaw di ko waajal rek di ko waajal. waaw di ko waajal di sant ñëpp rek. boobu baag léegi yokkute rek laa ci gis. yokkute rek ak wér gi yaram nag. kon daal Lagane daal yokkute la. ku dikk yokk boo léegi nga bëgg a déet si barke Sëñ Touba. ku dikk boo léegi da nga déet si yaat. yal na fi yàlla boole ñun ñëpp déet si yaat jàmm ak salaam kattanu yàlla. bi na nga def. waaw maa ngi sant yàlla bu baax. yaa ngi am jàmm. am jàmm baax. waaw ñoo gisee liggéey Lagane bi yow. waaw liggéey bi xam naa tawfeex rek ak yooyu yokkute gu wér a wér moo nekk si liggéey. yow ñaata yoon la mos a ñëw Lagane. bi may première fois nag. première fois. waaw mais da nga jàng école wala da ngay. maa ngi jàng école. da nga jàng école. waaw kon daal élève boo xam ne dafa bàyyi am ñaangam ñëw si liggéey seen bi. waaw bu sàkku ngër ma sëñ bi rek. waaw képp rek. kon daal gis na si sa bopp daal. su baax a baax. kon jërëjëf. jaajëf waaw jërëjëf ki nañ jàkkaarloo sëñ Ibrahima Diane ñu ngi la nuyu di la siyaare di la daal jàmm yàlla suñu borom jox na bokk jëwriñ ji fi mu ne nii doo am benn site boo xam site bu bees la muy Lagane TV nga xam ne ñëw naa ànd ak xel xam ne si liggéey bi macha Allah nga xam ne ak yokkute la yow mi suñu borom dogal tam na bokk si jëwriñ di coordonné liggéey bi yan kàddu ngay sànni message boo xam ne askan Sénégal nañ sa jëriñu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant Sëriñ Tuubaa bu baax ñaan suñu Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Saliou ak mboolem rakkam yi tamit suñu borom yàggal leen fi lool liggéey bi comme niñ ko gisee rek wax dëgg yàlla ren moom dafa taw feexe lool ndax soo xoolee bu ngeen seetloo liggéey bi bii yoon ni mu demee nii moyen logistique yëpp dafa teel a jàppandi moo xam si benn ndax bu ngeen xoolee at yi pass yëpp dañ doon jàmbat ay affaire u benn ndax bu ñëwee premier jour bi rek liggéey bi presque mbàcc mi ne daal di jeex waaye dañu am ay problème oto waaye biir maanaam commission biñu teg am na coordination boo xamante ni amul vraiment yombal na liggéey bi daal te tamit ñu ciy sant bu baax a baax boo gisee tey ni ñu ko teeloo jëkkoo nii mooy maanaam farlu guñ ci def ak tamit niñ ko waajalee muy waajalu mucc ayib da ci sant mboolem daara yëpp rek muy njurul ñoom ak Lagane ak waa Daaru Manaan ak ñoom ñëpp rek ñi sant ñëpp daa wax dëgg yàlla di rafetlu bu baax a baax liggéey bi di wax ne moom comme ni ñu koy waxee rek liggéey Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam lay am day mel ne liggéey bi daal at bu ñëwee rek dañ koy gën a jekku ndax heure bu ñëwee rek buñ ci jógee danañ xool yi nga xamante ni mooy manquement yi ak faay ñu xool naka la ñu def ba loolu duñu kii te loolu bokk na ci li nga xam ne mooy yombal liggéey dëgg yàlla ñi ngi sant mbooloom yëpp xëy na ñu dañoo tëlee wax waaye ñi ngi sant mbooloom yëpp wax dëgg yàlla muy li ma doon wax keroog rek sama gars yi ma ne leen ne fii ñaari bërëb rek laay seetlu boo xam muy université ak Xelkom muy ñaari bërëb yoo heure boo fa demee ay ndaw rek ngay gis moo xam ndaw yu góor ak yu jigéen nga foofu boo demee jeunesse bi rek ay ñoom rek ngay gis presque doo leen mag du leen rax loolu nag day wane ne maanaam Serigne Saliou li mu doon wax ne ku bëgg ay mag da ngay nangoo yor ay gane kon loolu tey moom mu la ko Serigne borom faye tey ba gis nga tey liggéeyam bi nii ñi sant ni moyen de communication yi tamit bokk na ci li nga xamante ni mooy yombal liggéey bi ndax ci lañ jaarale message yeeg yooyu noonu ñu def ci liggéey bu am solo ci njiital Serigne Saliou Diakhaté ak Serigne Cheikhouna Diakhaté bi ñi leen di jaajëfal bu baax ñoom tamit di leen ñaanal bu ëllëgee suñu borom kattanal ñu ba nga xamante ni moyens yi ñu laaj yëpp ñu mën koo def ba nga xam ne liggéey yëpp dana jàppandi bu baax a baax ñi sant ñëpp mbokki taalibe yëpp rek addi yeeg yëpp wax dëgg yàlla jàppandi na ñi sant bu baax leen gërëm jërë ngeen jëf solution bi yow maam noo gisee tey liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokk julli di ñu leen siyaar baax di leen ñaan a jàmm ak dafa sant daa leen di jégalu di julli ci yonent sallallahu taala alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa xaadallah muxtaar lahu sant Sëriñ Saliou Mbacké sunu jàmbaar yàlla ñu ko yàlla sunu borom fayal bi jax sidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam daal liggéey bi wax dëgg yàlla murid di ñëw nañ wax dëgg yàlla ni leen ko sant yëpp def nañ ko ànd nañ ci fulla ak fayda ak ngëm ak tawfiix ji ma sëkk di ñaan képp ku fi teew yàlla na suñu borom defal tawfiix sant daal may def fan gudd lool wala ak aaju faju wér gi wér ak wér la soxla su fi waaye fas daal yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala nangu bi jax sidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di wax ni lii
ñun bi ñuy ñëw danoo ànd ak sunu njaboot suñu soxna suñuy doom ñëpp maanaam ànd ñëw xam nañ lii mooy sunu patrimoine lu tubaab di wax mooy sunu jariñu fii sunu jariñu ëllëg yàlla ñu yàlla may fanu gudd képp ku nekk lépp loo bëgg ak lépp loo fas yàlla na la suñu borom defal di nuyu baax a baax suñu jëwriñ Baye Saliou Sow dañu rek sëñ Fallou Kanji di ci rek sëñ Mamar Kane ak mag ñin àndal ñëpp di leen siyaar ak waa Njurul ñeek waa Ndindi ñeek ñëpp ñu ngi wax dëgg yàlla tool yi barki démb dafa ñëw waaye tey yaakaar naa nii liggéey bi mat na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax yéen waa site Khelcom net ak Lagane TV ñu ngi leen di ñaanal suñu borom soo daal defal leen tawfeex sant daarin ba seen site yi dem ba nekk ay télé ak rajo ci barke Serigne Touba yàlla mën na ko yàlla na ko def barke Serigne Saliou Mbacké ñu leen sant baax si Abdou Karim di leen ñaanal baax a baax di nuyu sëñ Cheikhouna Diakhaté mi di ko siyaar baax a baax jàpp na ci liggéey baax alhamdulilah rabbil alamin waaw mbokk yow noo gisee liggéeyu Lagane bi waaw asalaamaaleykum ñu ngi nuyu mbokk doomu aadama yëpp di ñaanal suñu mbokk doomu aadama ñuy jiitu di ñaanal suñu Mountakha Bassirou mu yàgg fi ànd ak wér-gu-yaram di ñaanal ñu ci hôpitaux yi ñaanal ñu ci koso yëpp di wax ne Khelcom gi dongo yi rek mënoon nañ kaa def waaw niñ ko bàyyee ba naag dongo yi rek mënoon nañ kaa def waaye ak yërmande moo tax ñu woote ko waaw di wax nag ku yàbu góorgóorlu ci lu baax ndax léegi gaaw na te it caaxaan gi bëri na trop bu ñu wootee képp koo xam ne borom poste nga da nga ñëw waaw ñu poste ci lu baax raxas bàkkaar yi saako tiyaab waaw bu ko defee ñu gërëm ñëpp di ñaanal suñu waajur bu baax kon daal kontaan ci liggéey bi daal waaw kontaan naa bëgg naa lool jërëjëf waay sant yàlla rek ginnaaw buñ ko suñ jagleelee ñun di ay taalibeem war nañu gën a santaat yàlla bu baax te xam ne yombul am nañu ko bëgg mu tël leen daanañ ko def ay at daanañ ko def ay fan daal ci liggéey bi waaye léegi ay benn fan ñaari fan lay doon kon nag buñ ne ba fi doon ay benn fan ñaari fan war nañu gën a santaat sëñ bi gën cee doole góorgóorlu te fii heure boobu ñëwee rek war ngaa mën a soññaat sa bopp waaw te xam ne yombul waaw ak jagleel la sëñ bi dam ñoo tànn pour ñu liggéeyal ko waaw kontaan nañ baax ndax yëg nañ seen bopp daal yëg nañ suñu bopp baax ndax bu gisee mu woonu bëgg ñu barkeelu moo tax waaye daana wax naan ñu ko bay mën nañ kaa liggéey ñu ko bay ba moog si fii mën nañ kaa liggéey waaye bëgg ñu barkeelu moo tax mu ñu woo kon nag sant yàlla waaw jaayin jëf waaw kii nañ jàkkaarloo moom gis na ko Guinée la jógee ba fii ndax ngir liggéey bi Guinée Bissau la jógee fii ba liggéey yow lan moo tax ne am yëg-yëg boo xam ne ñu jógee Guinée ba ñëw ba si liggéey bi bëgg sëñ Saliou rek ak feddali kóllëre ak feddali suñu taal bi waaw Guinée lañ jógee nag yàlla dogal na egsi ba fii pour barkeelu ci liggéey bi gëjoon nañ fi nag waaye wax dëgg yàlla suñu xol mosu fee jug waaw looloo tax ñu ñëw feddali kóllëre ak taal gi daal ñun amuñ ku dul sëñ Saliou bu wootee fuñ mën a nekk ci àdduna suñ mënee ñëw danañ jiima ñëw waaw buñ ñëw tamit luñ mën a fexe ba participer ko danañ ko def waaw looloo tax mooy suñu teewaay tey ji waaw am nañ fierté daal pour teewaat fii ci Lagane am na si yëg-yëg daal bu rëy a rëy wax dëgg yàlla bu rëy a rëy buñ gëj a yëg suñu yaram nag ndax jógee fi lu mat juróom-ñetti at nga jékki-jékki retour waa fi dafa neex day firnde na yow la nga nekkoon barki démb si nga nekkaat ba tey ñun duñ mas a bàyyi sëñ Saliou duñ ko mas a fàtte moom rek lañ am moom rek lañ bëgg waaw moom rek lañ jërëjëf kon Serigne Diassé Diouf nga xam ne moo bokk ne jëwriñ nga xam ne suñu borom dogal na moom daal ji la tërbiyu nekk ab Serigne daal boo xam te mu day jàngale yow fa am mbooloo moo xam te moom moo ko jëlee ba sàmm andi ko fii si liggéey bi jëwriñ Diassé yow maanaam ban taxawaay lañ am si liggéey bi fi mu ne nii waaw taxawaay liggéey sëñ Touba rek waaw taxawaay liggéey sëñ Touba rek xam ne li ñu am lépp sëñ Touba ñu ko defal bëgg sëñ Touba te lépp du lépp sëñ Touba defal ko saay rek baatin loolu war a sant waay fii kon daal kontaan daal si liggéey bi daal waaw am na fu mu tàmbalee kontaan nga waaye amut fu mu yem moom am nañ ci mbégte moo xam ne daal am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem noonu dañ sant yàlla bu baax dañ naan ne yàlla nañ ko teew ati at mu ñëw dàq mi passé war sëñ Touba jërëjëf Yaas na bëggoon defal benn béykat olofal quoi pour Khelcom net ak Lagane TV mën koo seetaan yaa Saliou ki ma gis moo gën ci gaa yi fi dees te gën ñëwoon ci lu wees lii leer na waa ndooka yaa Saliou fi di mbër defar na gaa yi la wër ba ñëpp bàyyi sabar laajal ma waa ndooka yaa daa xatar bi yow day xotti at mu ci ñëw te boole kook di ko ñaw lii leer na waa ndooka bu leen ma féetale boor saabat gisul lu ko buur
lu dul sëriñ ba fa buur te mooy borom dooka Seex Bamba yow la ne doom wax jee kërey ni gileem sa jëf ji lépp la yem yaa mat borom dooka allahumma salli ala sayyidina Muhammad. jërëjëf sëriñ Ndiassé. Adja noo gisee liggéey bi yow. liggéey bi de moom macha allah taw féexe na lool wax dëgg yàlla. yow mos naa ñëw Lagan wala mosoo ñëw Lagan. man maa ngi jóg ñëw Lagan na xel kom laa daan dem. xel kom laa dem. waaw kon daa mel ni tiis na liggéey bi de. waaw. te macha allah li ñaan yàlla rek liñ fi fas yëpp yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb Serigne Saliou mi tax ñuy liggéey. lépp rek yàlla na ko yàlla nangu. déwén incha allah ñu teewaat ko fi comme nii kenn bañ a manqué. aajo yëpp faju ak soxla yëpp barke Serigne Saliou. jërëjëf.